asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax waa tey nag ñu ngi fi dalaloon fii ci seen chaîne Live Buzz TV ñu ngi fi dalaloon sëñ Ousmane Ndiaye muy praticien muy koo xam nag dafay xam-xam dafa jëm ci wàllum gàncax mu ciy liggéey bu am solo te ñu bëri découvrir wuñ ko li ko waral nag mooy bëri na fi ñu ngeen di gis ñuy jaay garab yu baax ci dëkk bi te fekk garab yi ci moom mii lañ koy jëlee di ko jaayat léegi moo tax nag jaadu na nit ñi xam ko directement pour di mën a jëflanteeg moom directement xam naa nag dinañu ànd ak moom ci chaîne bi di Live Buzz TV incha allah rabbi mu ñëw di leen fi indil expérience am di partage ak yéen njariñ yi nga xam ni gàncax yi am nañ ko ak garab yi am nañ ko dina ñëw information dina leen ko jox gratuitement xam di ngeen ko mën a jëfandikoo ngir di mën a saafara jàngoro yi incha allah rabbi waaw sëñ Ousmane ñu lay nuyu di la ziar di la bàyyi rek nga présenté wu wax si domaine bi ngay liggéey et cetera. asbillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi leen di nuyu di leen ziar mbokk internet yi kenn ku ci nekk ci turam ak santam sëñ bi comme ni nga ko waxee rek comme ñëwaat nañ ci seen première émission fas yéene na digtal lépp loo xamante ni gàncax la ak njëriñam ak lépp loo xam ne feebar la ak la koy faj ak li nga xamante ni dañ leen ko mën a baaxee nga xam ne ku ko def di nga ci gis résultat incha allah loolu moo indi objectifu vidéo yi nga xam ne képp ku ko seetaan lépp loo xam ne remède la sur la médecine traditionnelle dinañ la ko jox lépp loo xamante ni feebar la aussi dinañ la ko faram-fàccee ba kenn képp ku seetaan chaîne bi di nga xam ban feebar moo la dal ci diagnostic yoo xamante ni suñu koy expliquer rek di nga xam lan mooy sa maladie. waaw kon loolu xam naa am na solo incha allah rek yaakaar nañ nit ñi dañ si mën a jëriñu bu baax xam naa ci laaj bu njëkk mi nag laaj bi nga xam ne moom xam naa sonal ñu bari man ñu sonal na ma sama tànk yi des fois day am ay réy xob lu bëri des fois ma dindi ko mais après affaire day ñëwaat xam naa muy ndoxum siti sonal na ñu bëri xam naa nag su amoon loo ci mën a baaxe nit ñi dèjà rek su fekkee am na lu koy joxe te nit ñi duñ ko xam nga mën leen ci baaxee ñu mën ko moytu ñu njëkk ci loolu waaw ndoxu siti Pape bala ñuy ñëw ci loolu sax ñu wax li koy ni muy manifesté boobu ba nga xamante ni ki ko am dina xam ni ndoxu siti la ama loolu ndoxu siti premièrement bon baatu olof la mais dañuy gis ni boo xoolee rek dañ naan c'est une maladie maladie dermatologue la feebaru der la quoi képp koo xamante ni yaa ngi am feebar boo xamante ni mi ngi nekk sa der bi di nekk sous forme de picc wala góom wala yu demee noonu dañ koy mën a classifier ci ndoxu siti donc ci yooyu nag dafa amoon jàngoro yoo xamante ni mag ñi amoon nañ ko yoo xamante ni ay catégorie la ci ndoxu siti mais yooyu da léegi dafa commencé raar ba déggatoo sax nit ñi di ko wax am na feebar yu ñuy wax mbaam joogaan am na feebar yu ñuy wax matt am na feebar yu ñuy wax gunóor am na yu ñuy wax bu jiir te yooyu yëpp ay variété ci ndoxu siti mais dem nañ ba léegi kenn déggatul yooyu te yooyu ak yeneen ak lu ñuy wax kurébët yooyu yëpp ay variété la ci ndoxu siti donc boo ñëwee nag moo tax yooyu yëpp dañ ko war di mën a xàmmee ci ni muy manifesté wa ci doomu aadama bi donc mag ñi daal nañ faj yooyu yëpp bu ko defee bu ci nekk rek ñun la bii fii la toll mais léegi dañoo jël lépp rek def ko mu nekk ndoxu siti rek ndoxu siti tamit dañuy wax ni feebaru deret la tamit feebaru deret la parce que mag ñi dañ naan wax ni mooy toppum sët yi maanaam toppum siti dinañ ko doonante waaw dañ ko doonante moo tax ñu naan da daan topp sët yi ñu toppum siti day topp sët yi nit bu ko amee mu topp ko ba ci sëtam ñu tudde ko topp sët yi waaw léegi nag nit ñi yàq da daan toppum siti mais ci olof bu njëkk ba toppum sët yi la daan nekk moo ko amee da lay topp ci say sët ñu ni toppum siti waaw toppum sët yi day dem ba topp sët yi donc loolu mooy yooyu yëpp moom la ñuy wax ndoxum siti léegi boo ñëwee ci tubaab bi nag moom dañ naan la maladie dermatologique waaw nga xamante ni lépp loo xamante ni ci der bi la nekk rek sous forme de picc la wala cutané wala mu nekk day nekk ci biir yaram day génn ci kaw day nekk di génn ci kaw ci biir léegi nag su fekkee émission bi dinañu ko may soit ñu def ko ay vidéo boo xam ne bu ci nekk dinañ génnee waaw lépp duñ ko mën a wax ci benn vidéo dinañ dugal yeneen yoo xam ne nga continuer ko ñu mën cee jëriñu waaw kay ñu mën cee continuer waaw bëggoon nañ xam tam léegi maanaam loolu nag léegi yan matuwaay la ci nit ñi ay remèdes yoo xam ne yu naturel yoo xam ne nit ñi mën nañ ko di utal seen bopp di ko utiliser wala sax balaa ñu ñëw ci le remède ñu ñëw ci yan conséquences la mën a indi nit ki waaw kay ku amee ndoxum siti lan la ko mën a yan jeexital la mën a def ci moom li tax nit ñi war koo jël au sérieux daal waaw léegi li tax nit ñi mën koo jël ci au sérieux mooy ndoxu siti dafa bëri ni muy manifesté woo te comme ni alxuraan di wax rek ni Fatiha mooy ndayu alxuraan mais mën nañ ne ci bu ci wàllu faj da nga naan ndoxu siti mooy ndayu feebar yëpp donc ki am ndoxu siti te xamu ko ak ki am ndoxu siti te xam ko ñaar yooyu yëpp da cee am léegi ki nga xam ne dafa am ndoxu siti te xam ko mooy li nga xam ne day manifesté wu comme góom bi ma la wax day feeñ léegi nag ni muy feeñee
bokk na ci tey bu ñëwee nañ commencé ci kaw Pape di wàcc nga xool bokk na ci ki nga xamante ni bët yi day xasan parfois ñi nga xamante ni dañuy am bët yu doxoñu lu bari am na ko mosoon dëkkal jamono yi ma nekkee Espagne ñoo bokkoon kay yàpp sa la tudd xam naa yooyu seetaane vidéo dina ko moom da doon toxoñu rek fu mu toll day toxoñu wala bët yi di xonq tamit ñoo xam ne mën nañu bañ a toxoñu mais bët yi mën nañ xonq am na ñoo xam ne bët yi mën nañ dem bay am vision boo xamante day fulu maanaam seen gis du leer donc yooyu xeet ndoxu siti la day am na ñoo xam tamit ci bët yi day dem bay xel li ndox parfois nga jéko jàng lu garaaw nga gis koo xamante ne day jooy te lu xam lan lay jooy maanaam waxuma question jooy comme naqar mais bët yee jooy ndox bi mooy génn ci bëri rek muy fomp noonu te du xam lan la fekk tamit ndoxu siti moo koy waral man bu ma yàggee ci ordinateur des fois sama bëri des fois donc bu ko defee bu loolu ci kii yi la bokk bu ñëwaatee ci nopp yi tamit day def noonu da ngay gis koo xam ne nopp yi day riir donc donte nopp yi riir am na yeneen feebar yu koy joxe mais ndoxu siti aussi dina ko def am na ñoo xam ne foo leen fekk ñu ngi jurgóotu tamit ñu ngi ma lay wax nii bu daan toxoñ waaw daan jurgóotu te bu jurgóotu day neex te gis nga yooyu tamit ci xeetu ndoxu siti la am ñoo xam ne mën nañ dem ba seen écoute maanaam dégg bi day xaw a des yooyu yëpp ndoxu siti day manifesté yooyu waaw léegi bu ko defee boo génnee ci nopp bi mën nañu ñëw ci côté bët yi bëñ yi bu la neexee gémmiñ gi donc am na ñoo xamante ni ndoxu siti ni muy manifesté boo leen xoolee rek seen tuñ rek da ngay gis ni dañoo am ndoxu siti parce que day xar parfois wala muy wow waaw kay waaw day nga koy gis am na ci ñoo xam tamit du manifesté woo noonu mais dañuy sofe lu bari dañuy utiliser mentalato lu bari kay waaw dañuy sofe fu leen gis sofe da leen a yëpp am na ci ñoo xamante ni seen lamiñ boo ko xoolee day mel ni lamiñ day xar ci biir yooyu yëpp xeetu ndoxu siti da koy génne bu ñëwaatee ci bopp bi ba tey maa ngi ci partie boobu quoi parce que damay bañ nit ñi jaxasoo nga def par partie am na ñoo xam ne seen karaw lay jàpp ngay gis ni karaw bi day ruus bari ñu karas waaw am ñoo xam dañu leen di def karas waaw am ñoo xam dañu leen def karas am yoo xam ne da leen di def leel sax parfois. comprendre nga am na commencé leel non mais mën na bañ a nekk loolu sax mais mën na ko nekk comme mën na ko bañ a nekk quoi mais ça veut dire dafa bokk ci kii yi rek. waaw non da ci bokk rek. donc bu ko defee day manifesté woo ci karaw gi surtout jigéen ñi am na ñoo xam ne même bu ñuy peñew sax da nga gis karaw gi day gaaw a dagg. nga xam ne li ñuy day ruus li nekk ci peñe bi rek muy gën a bari donc yooyu yëpp ndoxu siti la am ñoo xam ne da leen di jàpp ba duñu am karaw tamit wala bu ñu amee karaw it seen karaw du màgg yooyu yëpp ci kon xeetu ndoxu siti la donc gis nga yooyu dafa bëri kon. loolu de mën nañu cee gis Karim ak Ablaye Wade. waaw dafa bëri ni muy manifesté woo Pape. d'accord waaw. léegi bu ci manifestation yi. mën nañu continuer waaw léegi parce que. manifestation parce que am na njëriñ parce que ñi koy suivre. léegi-léegi li ma si wax rek maanaam vidéo loolu amu ci solo li am solo mooy ndax mi ngi lay apporter njëriñ. waaw li ngay wax nii nit ñi dafa baax ñu déglu ko. kenn ku sañ nga jàngal sa bopp ba xam yi nga xam ni ngi si moom su ci nekk nga teel a jël say matuwaay balaa ba lay indil ay jafe-jafe. effectivement léegi bu ko defee bu ñu jógee ci côté boobu mën nañu ñëwaat ci côté loxo yi exemple. Bonjour, comment ça va? Et comment va la santé?